yoon rek a fi sës dem ci yoon rek yoon wa fa nekk rek nag yoon bu ñu waxee yoon wa fa nekk rek la fu mën di nekk ci àddina si la fay yoon rek foofa lay dem bu fa demee ñoom buñ seetee gis ne li muy wax lu jaadu la danañ dindi sëy ba te mën naa am sax duñ ko ca laaj dara kon ginnaaw nangu ko may baatam te moom munta demati kon yoon rek moo fa sës day dem ca yoon rek yoon moom dana dindi sëy ba te lu ci ëpp sax moom duñ ko laaj dara buñ dee laaj góor ga dañuy laaj suñ Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci góor mu denc doomi jiit lay magam bu góor bu mbokkal ndey ak baay wala rakkam ju góor ñu mbokkal ndey ak baay. waaw lu ma waroon mottali ci laaj bu njëkk bi rek mooy balaa dem ci yoon it bu ko ñaanee nanguwut na seet ñeneen ñum jaar na jéem a jaar ci ñoo xam ne danañ mën a wax ak moom ba mu nangu loolu rek laa naroon a fàtte ndax léeg-léeg it nit ñi dañuy gaaw waxtaan ñoom ñaar jubóowuñu rek ñu daal di def la ñuy def te buñ ci dugaloon ñeneen xëy na danañ leen mën a jubale kon na ci dugal ñoo xam ne xëy na danañ mën a waxtaan ak moom ba may ko baat ci njekk bu loolu mënta nekk nag mu door dem ci yoon bu dee nag ku am ku mbokkal ndey ak baay kooka am doomi njiitle ndax moom dana mën a takk doomi njiitle yi ki mbokkal ndey ak baay dana ko man kay nit ki doomi njiitle boppam la munta takk moom ci boppam doomi njiitleem la munta takk bu fekkee jote naag séq naag yaayam ba noppi bu xasee séq ak soxna doomam ja nga xam ne doomi njiitleem la moom du ko mën a takkati waaye doomi njiitle keneen moom dara du ko tere mu takk ko doomi njiitle baayam sax mën na ko takk sakkatuma doomi njiitle mag wala rek kon loolu dara nekku ci. kii mu ne ndax dagan nañu féeteerlu ci kaw njiit li maanaam bañ a topp ay ndigalam ak ndax président yi nga xam ne dañu leen a tànn ci ay élection ak yu demee noonu ndax am nañu sañ-sañu jekki-jekki rek féeteerlu ci seen kaw. féeteerlu mooy të leen daal te bañ a jaar ci liñ tëral bañ a tënku ci seeni ndigal loolu jaaduwut képp kuy kilifa rek kenn waruta xëtt ndigalam bu dee ndigal lu jaadu nag mooy ndigal loo xam ne dëppoo naag lu neex yàlla mooy lañ digle doonut ak mooy yàlla kon bu fekkee diglewuñu ak mooy yàlla wala ñu tere lu yàlla digle dañ leen a war a topp képp kuy njiit nag képp kuy njiit loolu dañ ko ameel ñàkk ko topp kon xëtt ndigal la yàlla moo wax ci alxuraan ne nañuy topp moo nu digal nu topp yàlla topp yonent bi topp sunuy kilifa muy ulul amr yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum loolu kon yàllaa ko digle képp kuy kilifa rek dañ ko war a topp ci lu jaadu bu diglee lu jaaduwut nag kenn du ko ci topp te lu jaaduwut mooy rek lu wuuteeg la yàlla bëgg sëñ Cheikh. kii mu ne lan mooy àttab natt yi nga xam ne dañuy dajale alal ji ci benn diir jox ko kenn beneen yoon ñu dajalewaat jox keneen ba keroog muy jeexe ak ki nga xam ne mooy dajale natt yooyu ndax mën na cee am ab lim sàngam ñu ne ku teggi da koy jox nàngam. waaw bu dee duñ dëppoo la de bu dee jëmmi natt moom xeetu dimbalante rek la xeetu dimbalante la mooy nit danay am yitte yoo xam ne munta amandoo lu mu ko faje waaye nag bu ñu bari dajaloo kenn ku ne di joxe dara ñu dajale ko jox kenn mu faj ci yitteem bu beneen ñu dajale jox keneen mu faj ci yitteem di ko def noonu ba mat loolu xeetu dimbalante la ndax kenn ku ne liñ dajale jox ko moo tax mu mën a faj yitteem joojee ci benn yoon rek kon dimbalante la
ki nga xam ne nag moo koy toppatoo di laaj di dajale di jox ki ñu war a jox kooka moom itam buñ dëppoo ci di ko jox dara itam sañ nañ ko buñ dëppoo ci ne saabu it bu kenn di teggi danañ ko jox dara moom nangam mu doon lu ñu xam nag mu doon lu ñu xam danañ ko jox nangam saabu di teggi danañ ko jox moom mi ko yoree danañ ko jox nangam boobaa dara nekku ci ndax day mel ne ak pay la rek da leen di liggéeyal ñu di ko fay wala bu leen neexee ñu jàppe ko ab neexal waaw lu mu ci mën di doon sañ nañ ko bu fekkee juboo nañ ci ñoom ñu ko seq ñëpp sëñ Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci maamum yi ñuy wax balaa lu mel ni su imaam bi dee jàng ne alaysa allahu bi ahkamil xaakimin maamum bi ci ginnaaw ni balaa. waaw loolu kay lu yemut ci dagan waaye lu ñu bëgg la alquran ku koy jàng mbaa mu koy déglu dana am béréb yooyu day mel ne yàlla day wax ak moom dañuy bëgg muy tontu moom itam mu mel ne kuy wax ak yàlla ci li muy waxee ak moom mu ko cee tontu am na béréb yu bari ci alquran yoo xam ne noonu la wax ja di dikkee dañuy bëgg kiy jàng alquran mbaa mu koy déglu di tontu lu mel ne fii yàlla daa mel ne koy laaj xanaa du yàlla dàq attekat yi ndax man da koo laaj kon moom dana axakay dañuy bëgg mu wax loolu balaa wa ana ala dalika min ash-shahidin ci misaal bari na ci alxuraan yu mel noonu yoo xam ne yépp dañuy bëgg kiy jàng di tontu bu fa lu ci bari ay laaj lay doon fa bi ay alaa'i rabbikuma tukazzibaan ab laaj la yàlla day laaj nit ak ginne xéewal yi seen boroom gan ngeen ci weddi yow mi jàng alxuraan baa ngi koy déglu da ngay tontu ndax yàlla da laa laaj da nga naan ko weddiwuma ci lenn yow kay dañ lay sant yow kay day lañ sant lu mel ne nga ne laa bi ayyin min alaika rabbana nukazib falakal hamd ay misaal la rek waaye bari na ci alquran kon mooy yemul rek ci ne sañ na ko waaye sax daf day luñ bëgg sëñ Cheikh. lan mooy àtte koo xam ne dafa njaaloo ak jigéen ba noppi wëlbati ko takk ko te jotu koo laablu. waaw lim ne takk ko de takk ga moom wérut mooy jigéen bu séqee ku mërta séqal dafa war a laablu bu laabluwut fii ak muy laablu mënee su koo may keneen fii ak laabluwut mënee su koo may keneen mënee su ko may kenn rek laa du keneen waaye kenn moo xam ki mu séqaloon la moo xam keneen la kon jigéen bu séqee ku mërta séqal ak lu man di tax nag moo xam njuumte la moo xam moo ko tey moo xam dañ ko caa forcé moo xam lu man di doon ginnaaw séq naa ku mu war a séqal daal day laablu ba dañ koo mën a may ku mu man di doon kon buñ nee mayee nañ ko may ga wérut loolu moo jiitu mooy kon loolu ñu naan da koo takk ga wérut la ca toppaat nag mooy koo xam ne daa war a laablu te laabluwut ñu ne may nañ ko nit ba nit ko séq ak moom bu dee ci ngir mi dañ naan benn moom may ga wérut waaye ñaareel ba mooy duñ mën a séyiti mukk ginnaaw séq na ak moom ginnaaw biñ nee may nañ ko ci ginnaaw bi séq na feek moom te fekk mu waroon a laablu te laabluwut bu dee ci ngir mi dañ naan duñ may ga moom wérut waaye duñ leen mën a mayeeti benn yoon bu fekkee jotuñoo séqaat dara ci diggante bi nag dañ leen di tàqale mu laablu bu laabloo ba mu jeex nag danañ ko mën a may sëñ Cheikh. kii mu ne léeg-léeg bu nit faatoo buñ koy tàggee dañ naan qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu ne ndax baatub qaalu bi da cee mënta ñàkk wala déet. waaw waru cee am sax kay waaye xam naa benn ku xamut wala ku seetluwul rek moo koy def ndax foofu yàlla dafay nettali
yàlla danaan ñi nga xam ne bu leen ab nattu dalee dañ naan mooy xaaloo waaye la ñuy wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon ku bëgg a wax loolu lay wax bu ko nattu dalee danaan kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaye du ne xaalu ji yàlla mi nettali moo ko wax ne dañ naan yow moom yoway wax kon da ngay wax rek li ngay wax loolu xëy na ku xamut mën na koo wax boole ko ci walla ku ci bàyyiwut xel waaye dëgg-dëgg waru ci du ci bokk inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek la ñuy wax suñu Cheikh. kii mu ne imaam bi ñaata sëlmal lay sëlmal laata moom it di sëlmal. genn sëlmal rek ndax sëlmal mooy li koy génne ci julli gi benn sëlmal moo koy génne ci julli gi asalaamu aleykum ji muy wax rek moo koy génne ci julli gi bu xasee génn ci julli gi rek ki topp ci ginnaaw mi tam mën naa génn ci julli gi kon bu xasee wax asalaamu aleykum rek ki topp ci ginnaaw mi tam mën naa daal di ne asalaamu aleykum moom it génn ci julli gi waaye bu dee ku koy wax ñaari yoon bu ko négee mu wax ko ñaari yoon mu door koo wax moom it dara nekku ci asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ki ci ginnaaw door a sëlmal dara nekku ci waaye benn bi rek moo koy génne ci julli gi bu ko defee ki topp ci ginnaaw itam day mën a génn ci julli gi Serigne Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci jullit yu jigéen yi nga xam ne dañoo nekk ci Europe ci misaal ñuy jël ndimbal yi nga xam ne gouvernement bi moo koy joxe wala yenn ONG yi. waaw jigéen ñi jullit ju nekk Europe wala mu nekk feneen fu mën di nekk ak góor ak ñépp ci yam mooy ndimbal moom bu ko ab gouvernement di joxe wala ak mbootaay ak kuréel di ko joxe ñoom dañoo teg ay nattuwaay yoo xam ne kuñ daje ci moom lañ koy jox kon bu dajee ci kum daje ci ñoom bu ñu la ko joxee sañ nga koo jël dara nekku ci ndax ak jàppale lay doon ak ndimbal loo xam ne ñoom ña koy joxe am na nattuwaay yu ñu teg am na ñi ñu ko jubloo jox am nattuwaay yu ñu teg ku nattuwaay daje ci moom ñu jox ko kon kuñ ko jox dara nekku ci sañ na ko jëfandikoo moo xam jigéen ju nekk Europe la moo xam góor gu nekk Europe moo xam jigéen ju nekk Sénégal moo xam góor gu nekk Sénégal moo xam fu ñu mën di nekk ci àddina suñu Cheikh. kii mu ne koo xam ne ab jàngalekat la bu dee jàngale ba ci biir dégg ñuy noddu ndax day taxawal njàng mi wala mën naa continuer di jàngale. mu taxaw de moo gën mu taxaw def liñ ko digal ci waxtu woowu ndax waxtu wu ne def ca lañ ca digle moo gën def ca leneen te liñ digal kuy dégg nodd mooy mu di ko awu muy awu kii nodd mu ànd ak moom bu ànd ak moom ba mu daaneel nag mu àggale lam nekkoon mu wéy ca lam nekkoon loolu mooy li gën bu ko defut nag lu tax ñu ne dafa def bàkkaar moo xam jàngale lay def moo xam leneen moo xam kuy jàngale la moo xam kuy waxtaan la rek la gën lañ ko digal mooy bu nodd gi tàmbulee muy ànd ak ci nodd bàyyi lam nekkoon ba nodd gi jeex mu door a nekk wëyaat ca lam nekkoon bu dee ku jàng alxuraan sax loolu lañ ko digal sàkkantuma nag kuy def leneen sëñ Cheikh. mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci usine boo xam ne dafay jëfandikoo yenn appareil numérique wala lenn robot yi nga xam dañuy def li nit di war a def. waaw dara newu ci jëmmi liggéey ba lay xool rek liggéey ba muy def moom rek lay xool liggéey ba muy def bu dee liggéey bu dagan rek mu nekkandoo ak i robot yi liggéey dara newu ci day mel ne mu nekkoon rek i nit yi liggéey rek ay moroomam lañu rek moom day nit ñoom duñu ay nit rek waaye dara nekku ci li am solo mooy liggéey bi ñuy def moom ndax dagan na lañ koy def loo ndax dagan na bu daganee rek àndandoo ak ay robot di ko def loolu dara nekku ci bu dee loolu la jublu loolu dara nekku ci sëñ Cheikh. kii nee na moom dafa bëgg ñu firil ko laaya ji sunu borom di wax ne
yaa ayuha alladina aamanu ida jaaka almuminaatu yubaayicnaka ala an laa yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yazniin wala yaqtulna awlaadahun wala ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna wala yacsiinaka fi macruuf fabaayicahunna wastaghfir lahunna allah inna allaha gafuurun rahiim. yaa ayyuhan nabiyyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayi'naka ba mat mooy fukkeelu laaya ak ñaar ci saaru al mumtaxana daanañ ko wax imtixaan suuratul imtixaan jenn laaya rek moo ci topp saar yu jeex kon mooy laaya ji jiitu ji mujj ginnaaw sulhul Xudaybiya ci la wàcc waaye laaya ji li ci nekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jaayante ak jigéen ñi dugg ci lislaam tomb yi ci nekk la yonent bi daan jaayante ak ñoom danaan leen na ngeen jaayante ak man ci yii yépp lu ñuy bàyyi la ci bu leen def nàngam bu leen def nàngam bu leen def nàngam bu leen def nàngam muy yàlla dana ko yow yonente bi bu ay nit ñëwee bëgg a tuub ay jigéen bu ñëwee bëgg a tuub di jaayanteeg yow ci ne duñ bokkaaleeg yàlla lenn duñu sàcc duñu njaaloo duñu dugal ci seen askanu borom kër ku ca bokkut duñu la mooy ci lenn itam bu jaayanteeg ñëw ci yooyu na nga nangu seenu jaayante moo tax yonente bi bu jigéen ñi masaana tuub ci yii lay jaayanteeg ñoom soxna Aysa loolu la nettali dafa wax ne ku jigéen ju masaana tuub ñëw fekk si ko Madina day jaayanteeg moom ci yii bu ko defee buñ nangoo yonente bi nangu seenu jaayante ne leen kon jaayante na ak yéen kon loolu la mooy yi nga xam ne ci la yonente bi daan jaayanteeg jigéen ñi dugg ci lislaam te yàlla moo ko digal bi laay ji wàccee nag yonente bi ku masaan dugg ci lislaam yooyu la lay jàngal bu ko defee boo ne ànd naa ci mu ne la kon jaayante nan kon bokk nga ci jullit ñi bokk nga ci diine ji sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kon laay bi dañ cee juumoon yaa ayyuhan nabiyyu idaa jaa'aka al-mu'minaat kii day laaj mu ne ndax maamum mën naa sujjóotub juum ginnaaw bu imaam bi noppee ak ndax su fekkoon ne maamum bi da doon jàng taaya ji laata muy àggal imaam bi sëlmal moom day àggale taaya ji wala day daal di sëlmal rek ànd ak ilimaan ji. bu fekkee ndax sujjóot bi ñuy sujjóot ngir defar ak julli ndax sujjóot boobu maamum mën na koo sujjóot ginnaaw ilimaan bu dee ginnaaw daa jublu ci ginnaaw mooy bàyyi ba ilimaan def ko ba noppi mu door koo def bu jubloo loolu moom du ko def du bàyyi ba ilimaan def ko ba noppi mu door koo def moom bu jubloo ci ginnaaw nag mooy topp ci moom ilimaan di ko def mu di ko def ànd ak moom loolu noonu la war a def ni muy ànd ak ilimaan ci julli gi rek lu ilimaan def mu def ko sujjóot yooyu sës fii itam day topp ci ginnaaw ilimaan bu sujjóotee mu sujjóot bu siggee mu siggi mu sujjóotaat mu siggi bu dee loolu jubloom noonu la war a def waaye wërta bàyyi nag ilimaan sujjóotal boppam ñaari sujjóotam yépp ba noppi moom mu door a sujjóotal boppam ñaari sujjóotam moo xam sujjóot yu ñuy def lu jiitu sëlmal la moo xam sujjóot yu ñuy def ginnaaw bu ñu sëlmalee la ilimaan tam ki topp ci ginnaawam warut di àggaleel boppam lenn lu mu tàmbuli ilimaan noppi ca ba dem ci leneen daa war dem rek fekk ilimaan ca loola waaye warut a àggaleel boppam ndax boobaa kon toppatul ci moom day mel ne daa dend ak moom rek daanaka bu fekkee ilimaan dana sujjóot wax li muy wax moom bi muy laata wax li mu bëgg a wax ilimaan siggi moom mu toog fa di àggale kon day mel ne ànd ak ilimaan te ilimaan dañoo war a ànd ak moom
boo xasee tàmbul dara ilimaan bu noppee moom ba dem ci leneen rek da ngay dem fekki ko yam fa nga tolloon doo ko àggale ki topp ci ginnaaw ilimaan amut lu muy àggale ilimaan rek lay topp saa bu ilimaan demee ci leneen rek day jóg fekki ko ca loola sëñ Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci nit mu jël azaka jox ko ay goroom wala ay nijaayam. moom it yemut ci dagan rek waaye dafa gën buñ ko yeyoo mooy ku yeyoo asaka tey mbokk tey it yeyoo na ko yeyoo gi mooy ku sañ a jël asaka la te it nekk na ci béréb boo ko sañ a joxe kooka bu dee mbokk dañoo taamu nga jox ko moo gën nga bañ koo jox ab jàmbur. kon nijaay ak goroog mag ak rakk ak yooyu yëpp jarbaat bàjjan yumpaañ yooyu ñoo ñëpp ku ci yayoo asaka jox ko du rek lu dagan waaye lu baax la lu gën la ndax yonent bi daa waxoon ne ku jox ab sarax mbokkam day am ñaari yoolub sarxe bi ak yoolub jokkuk mbokk moo tax ñuy taamu kuy sarxe mbaa muy dimbalee mbaa muy joxe asaka te mbokkam yayoo ko mbokkam moo xam ne dundal ko waru ko te ñi ñu tudd dundal leen waru leen kon mbokk yi nga xam ne dundal leen warut nit ki mbokk yooyu dañuy taamu buy joxe yu mel noonu te yayoo ko mu jox leen ko tam sañ leen koo jox mu jox leen ko dañ koy taamu door a jox ñeneen ñoo xam ne yeyoo nañ ko waaye ay jàmbur lañ sëñ Cheikh. kii nee na moom dafa yore 2 millions yor na ko daal lu toll ci ay weer nee na ñu dem ba at mi des tuuti rek yàlla dogal mu am beneen million mu ne am na 3 millions léegi ndax da koy jàppe rek jenn alal ju muy génn asaka wala lu mujj la da koy ber. waaw bu dee ku ab ñaari alal te ju mujj ji juddoowul ci ju njëkk ji juddoowu ca ni mu waxee ni day mel ne juddoowu ci dafa amoon xaalis ba jëmmi jamono mu am beneen xaalis boo xam ne juddoowul ci xaalis bi boobaa xaalis bu ci nekk àtte boppam lay yor bu ko soobee bu nekk da koy beral atum boppam beral ko nisaabam day xool lim njëkkoon a am ndax mat na nisaab bu koy xool lu ci boole lii mu mujj a am bu matee nisaab ba mat at mu génn ca léegi itam mu ber ko di ko xool moom it loolu li mu xaw a jafe nag mooy di beraan yooyu moo tax li gën a noppal nit ki rek mooy lu mu am rek mu boole lépp sañ na ko lu mu am rek mu boole lépp sañ na ko moo ko gën a noppal moo gën a simple waaye sañ na itam nag di ko ber bu fekkee mën na ko bu fekkee mën na lu ne mu koy saytu 2 millions yi mu amoon jamono sàngam mu di ko saytu 1 million yi mu am ginnaaw bi mu di ko saytu lu ci ne bu demee ba mat at mu door koo génneel bu ko mënee mën na koo def waaye li gën a simple ci moom mooy mu boole lépp rek li mu am lépp mu boole ko saa bu matee nisaab rek mu jàpp ko bu matee at mu génneel ko asaka sëñ Cheikh loolu sañ na ko te moo gën a simple waaye bu bëggoon a ber leen lu nekk itam nag dana ko mën a ber di ko génneel asakay boppam sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii mu ne ndax dagan na ci góor mu denc soxna soo xam ne rakkam a ko yoroon yàlla dogal rakk ji faatu. waaw dagan na kay nit ku rakkam yoroon rakk ji jóge fi moom mu yor ko dagan na ci diine aada nag xëy na duñ ko def ci aada waaye diine moom terewu ko kii mag yi nit yoroon nag ki rakkam yoroon ñooyam ci diine ku ci ne la nit ki sañe jël bu fi rakkam jooju jógee wala magam ju jóge fi bu dee ci aada nag ni ñuy faral di def moom mooy bu dee ku magam yoroon moom mën na koo yor
waaye bu dee ko rakkam yoroon ci aada moom dafa mel ne duñ ko faral di def suñu Cheikh. kii mu ne ndax koo xam ne bu dee julli gi lépp daanaka lim ciy teewlu lu tuuti lay doon mu ne ndax kooku ak julleem dana wér. waaw dana wér de ndax wér ki julleem wér mooy koo xam ne kenn du ne ko julliwaatal kenn du ne ko julliwaatal kon julleem wér na mooy julli na waaye nag bu fekkee teewluwu ci kem lam ca ñàkk a teewlu rek tuyaaba mën na koo wàññiku kon ki ci teewlu li ëpp waaye am ca lum teewluwut lam ca teewluwut dana ko ñàkk ku dem ba lam ca teewluwut moo ëpp kon lam ca ñàkk mooy ëpp ku dem ba daanaka teewluwu ci kon daanaka du ca am dara yonente bi noonu la ko waxe day nit dana julli am ca lu tollook nàngam nit julli am ca lu tollook nàngam di ko wàññi ba ne nit dana julli du ca am dara waaye nag julli na xëy na julli gi nag amalu ko njariñ liñ ci bëggoon muy tuyaaba ji amu ko ndax ñàkk a teewlu gi wala wàññiku na ngir ñàkk a teewlu gi waaye nag wér moom mooy kenn du ne ko da ngay julliwaat waaye nag lañ cee séentu loola moom ñàkk a teewlu gi tax na mu wàññiku mën naa mu wàññiku lool mën naa am sax mu jeex sëñ Cheikh. kii nee na koo xam ne moom dafa génne wutoon muurum koor daaw ba ren mu ne kon luy àtteem. waaw moom bor la ci moom rek bor la muurum koor ku mu war te génnewu ko ci waxtu wi mu ko war a génnee bor nag lu mu yàgg-yàgg bor la bu bàyyee ba ñaari fan door koo génne fay na bor bi ginnaaw ñaari fan bu bàyyee ba koor gi dellusiwaat tam ba tey bor baa ngi ci kawam lu mu yàgg-yàgg bor la boo xam ne rek da koy fay sëñ Cheikh da koy fay te jéggulu tuub laay wax day tuub ndax dafa def luñ ko tere dafa mooy yàlla daa digle waxtu wuñ ko war a génne mu bañ ko caa génne te ngànt waralu ko kon mooy na yàlla dana tuub dana fay bor ba itam lu mu yàgg-yàgg sëñ Cheikh. kii mu ne laay ji daal la bëgg ñu firil ko li sunu borom wax ne wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bi ba laay ji jeex ne na laay ji la bëgg ñu tekkil ko waaw laaya jooju mooy juróom-ñetti fukkeelu laaya ak ñett ci saaru an-nisaa dafa dugg ci laaya yu ko jiitu la tàmbalee ci juróom-ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ba ci juróom-ñett fukkeel ak ñett yàlla da ciy wax mbir yi ñi nga xam ne bu xeex masaana am bu xare masaana am dañuy wut ay lay mooy daawuñ sawar ñooñu lay wax ne la dem ba àgg ci wax lii ne danañ koy def mooy buñ déggee dara loo xam ne luy dalal xelu jullit ñi la wala mu doon lu mën a ragalloo jullit ñi lu mu ci mën di doon ñu dégg ko rek dañ koy daldi tasaare te duñ ko delloo ci seeni kilifa ci seeni njiit te mu ne buñ ko delloo woon ca njiit ya nag njiit ya ñoom danañ xam nu ñuy jëflante ak xibaar boobu ndax xibaar mën naa néewal doole ñuy xeex xibaar bu wérut boo xam ne gëstuwuñ ko ba xam ne demee dëgg-dëgg mën naa néewal doole ñuy xeex mën naa tax noon ya itam jot ca bu fekkee luy dalal xelu jullit ñi la noon ya mën nañ caa jot soppi seen taxawaay bu dee luy tax jullit ñi ragal googu bu duggee ci ñoom mën na leen néewal doole moo tax njaboot gi luñ mën di dégg itam waruñ koo tasaareel seen bopp ñoom dañu déglu ba kilifa yi seeni kilifa def la ñuy def seeni kilifa bu dee lu wér la te war a tasaaroo danañ ko tasaare dañ ko war a tasaare bu fekkee lu wérut la danañ xam ne wérut waaye njaboot gi nag warut di gaawantu moom lu mu dégg rek tasaare ko loolu la yàlla di wax fii wax ne ñooñu danañ def loolu ida jaahum amrum min al amni aw al xawfi adaau bi
walaw radduuhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum. bu fekkoon delloo nañ ko ci seeni kilifa nag déglu leen, ñoom danañ xam taxawaay bañ te war a taxawe ba jullit ñi dara du leen yàqal, duñ dégg luy dal seen xel bañ dal xel ba mu ëpp, duñ dégg lu leen di ragal loo itam ba ragal ga far néewal leen doole. sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne lan mooy muurum koor ak nan lay toll. muurum koor lu ñuy génne la, dañ koy génnee itam ci li ëpp ci li nit ñiy dunde. nit ki béréb bi mu nekk ña fa ëpp la ñuy dunde ca la koy génne. la muy génne nu muy toll saa, li ñuy wax saa lay doon. saa nattuwaay la woon bu amoon ay jamono, waaye biñ ko dëppalee ak nattuwaay yi am léegi muy ay gramme ak yu mel noonu, ay wuute am na ci. waaye kër asaka yi nekk fii moom lim ci jàpp mooy 2 kilo ak genn wàll libre. kon mooy daal lu tollook 2 kilo ak genn wàll libre lay génne ci li ëpp ci li nit ñiy dunde. mu génneel ko boppam, génneel ko képp koo xam ne itam moo koy dundal, moo ko yor. loolu mooy muurum koor. Sëriñ Cheikh mooy lan ak ci luñ koy génne ak nu muy toll. kon ci li ëpp ci li nit ñiy dunde ci lañ koy génne. boroom xam-xam yi itam bu dee ci ngër mi moom danaan ci dund bi rek lañ koy génne. bu dee ceeb la ci ceeb bi rek la ñuy génne. waaye ñu baree bari ci boroom xam-xam yi nag ci yeneen ngër yi te mel na ne itam jublu gi nga xam ne moo amoon ci génne muurum koor it mel na ne maye na ñu génne njëg gi mooy seet nu mu tollool ci xaalis ñu génne ko jox ko kan koy jox. bu ko defee lu mu ci bëgg a def moom mu def ko ci. bu ci bëggee jënd dund bi mu jënd ko ci, bu ci bëggee jënd leneen tam mu jënd ko ci. sëñ Cheikh. ci wàllu muuru koor ba tey mu ne ndax mënees na koo génne lu jiitu bisu feet gi, lu jiitu benn bis wala ñaari bis. waaw wala sax ñett. loolu itam mënees na ko rawatina bu fekkee mooy gën a mën a maye sottal la taxoon ñu di koy def. ndax loolu day lu am solo ci àttey lislaam yi. muy àtte yi day am ak jublu gu ca nekk ca ginnaaw ba. jublu ga mooy la tax nag lu koy gën a mën a sottal day gën. mooy bu fekkee ki ñuy jox ku bàyyi ba xëy door a joxe dana xat ci ki ñu koy jox ba du ci mën a toppatoo li mu ci bëgg a toppatoo, kooku jox ko lu jiitu mooy gën. mën nañ koo jox lu jiitu benn fan wala 2 fan wala 3. am na ñu wax sax lu gën a bari loolu, waaye lu gën a bari lii itam day juraat ab safaan moom it mën na koo jur. ndax mën naa tax mu dugal ko feneen fu bokkut ak fi taxoon ñu koy jox. ndax dëgg-dëgg li ko tax a jóg moom mooy bis bi rek. bis bi lañ bëgg ki loxoom jotul ginnaawam mu am ci lum dunde ci bis bi, am ci lu muy fajee aajoom, am ci luy tax mu bokk ci feet gi. ndax feet la, bisu feet la. ci mbég mi nga xam ne jullit ñépp a ko war a bokk ci bis boobu, ki loxoom jotul ginnaaw it dañoo bëgg mu mën cee bokk. ñu jox ko kon luy tax mu mën cee bokk. kon bu fekkee teel nañ ko koo jox mën na koo dugal feneen ba bu agsee lu taxoon ñu koy jox du mën a sotti. bu teelee ba ëpp, bu yeexee bu ëpp itam mën naa xat ba du ci mën a def lim ci bëgg a def. moo tax kon 3 fan daal yan na maanaa. 3 fan 2 fan moom yan na maanaa. teelut ba ëpp waaye yeexut ba ëpp itam. waaye li fekk ñuy julli ji moom ku ko joxe na ko ci waxtoom. li fekk ñuy julli kori gi ku ko joxe na ko ci waxtoom. bu weesoo nag waxtoom weesu na, waaye du tey ki mu waroon day doon bor ci moom da koy joxe. sëñ Cheikh. kii nee na moom benn waaye daf koo ameel bor tëdd ci bañ koo fay. mu ne ndax am na sañ-sañ dem ci ay bagage am mu jël ci lu tollook bor bi faye ko. déedéet
loolu yoon rekk a ko sañ. ki ko ameel bor bu ko munta fay na dem ca yoon, bu ko nanguwuta fay mën na koo fay te nanguwu ko day dem ca yoon. yoon moom moo sañ loolu. yoon moom sañ naa jël alalam jaay ko fay ci borom bor bi, la ci des mu delloo ko waaye borom bor bi sañu koo defal boppam, ndax boobaa li ñuy wax fajal sa bopp la, te fajal sa bopp nag li ñu ciy bañ mooy day indi xëccoo ci nit ñi ak i xeex ak i yu kenn mënta xam. moo tax kuñ ameel àq bu ko laajee ci njëkk joxuñ ko day dem ca yoon rek. yoon moom moo sañ a wañ loxo ki amee àq ji nangoo ko ci moom jox ko boroom sëñ Cheikh, waaye moom bu mu ko defal boppam. kii mu ne su fekkee ne jigéen dafa laaj boroom këram alal, boroom kër bi ne ko yoruma, nee na far yàlla dogal mu gis alal joo xam ne ci moom la wadde, ndax jigéen ñi sañ na koo jël te du ko ci laaj ndigal? loolu itam jar naa tey moom it, ndax dara wadde ci moom rek taxul mu moom ko. nit dana yor alali jàmbur, mën nañ ko dénk dara mu wadd fekk luñ ko dénk la, mën naa nekk lu moomut daal. bu ko wóoree nag moo ko moom te lim ko doon laaj farata la, farata ju jëm ci jëmmam moom, mbaa mu jëm ci njaboot gi, mbaa mu jëm ci kër gi, farata la. xam na ni itam borom kër gi mën na ko waaye da koo defut. sart yooyu yëpp bu dajee moom jigéen ji mën naa defi pexe ba jot ci xaalisu borom kër gi, mën naa def pexe ba jot ca lu tolloog nag aajo jooje nga xam ne farata la ju jëm ci moom, wala mu jëm ci njaboot gi, wala mu jëm ci kër gi. sañ na koo def waaye foofu rek la koy sañ. waaye lu dul farata nag borom kër gi sañ na laa dimbale rek, may loo xam ne nag bu la ko joxoon may lay doon rek, bu la mayut nag sañoo jël alalam. kenn du force nit ki mu may la, waaye nag mën nañoo jël alalam ci luy farata ci moom ci anam googu. loolu itam cëslaay li mooy am na soxna su mas a Hind mi nga xam ne moo nekkoon soxnas Abu Sufyaan di way juru Muawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu anhum. biñ duggee ci lislaam mook Abu Sufyaan ñoo ci duggandoo ak Muawiya seen doom. Hind nag daa doonoon jigéen daal ju dëgër, ju doon kilifa. dana yonent bi Abu Sufyaan mi daal dafa nay, du ma jox li ma aajowoo ma ak sama njaboot, ndax sañ na maa jël ci alalam lu mu yëgut. mu ne ko bu demee noonu de mën ngaa jël ci alalam lu mu yëgut, waaye nag na yam ca la nga xam ne mooy farata, muy lum la war a defal tamit farata, mbaa war koo defal njaboot gi tamit farata, te mën na ko waaye da koo defut. sañ ngaa fexe ba jot ca loola dugal ko foofa. kon bu dee lu mel nii mu laaj borom këram mu ne ko awma, ba noppi mu gis alalam joo xam ne xam na ne mën na ko caa def, mën na caa jël dara def ca lam ci war a def te yam ca rek la cay farata nag. waaye bu ko leerul nag xamul, mën naa bañ a xam ndax moo ko moom dëgg-dëggam déet nag, naa wax ak moom, waaye yow kat maa ngi la laaj lii nga ne ma yoroo, dana ko tontu. bu ko tontoo nag dana ci xamee ndax da koo moomut wala moo ko moom waaye da koo bañ a jox. lu mel noonu daal sañees na ko, waaye nag sañeesut lu dul loolu sëñ Cheikh. kii mu ne ndax koo xam ne day julli jàng faatiha ba mat, nee na lam ca teg ginnaaw faatiha ndax mën naa jàng benn aaya rek wala aaya bu matut te fekk maanaa bi mat na, lu mel ne mu jàng rek inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. waaw loolu de danañ di wax ne mën naa nekk. nit mën naa jàng faatiha ba noppi lam cay teg ci alquran bañ a mat ab laaya waaye nag moom na doon wax ju mat, lu mel ne lii mu joxe ci misaal fii inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, loolu wax ju mat la. loolu kon nee nañ mën naa nekk, nit mën na caa yam
waaye dëgg-dëgg nag li gën daal mooy nag mu mat laaye moo gën mu mat laaye moo gën waaye nag bu ko matut tam te doon wax ju mat ba tey dana baax sëñ Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci jigéen muy julliwaale la ñuy tuddee cheveux naturel ak ndax kawar googu laab na wala déet. laab na wala déet di moom day aajo ñu xam luñ ko liggéeyee lañ ko liggéey bu laabee laab na bu laabut laabut te bu laabut itam du ko mën a jullee kon lépp ngi dellu ci laab gi ak ñàkk laab gi laab gi ak ñàkk laab gi mi ngi dellu ci lañ ko liggéeyee bu dee lañ ko liggéeyee laabut kon laabut bu dee laab na kon laab na bu dee cheveux naturel li baat bii firi bu fekkee li baat bi firi noonu la cheveux naturel mooy kawaru dëgg-dëgg kawaru dëgg-dëgg bu dee kawaru dëgg-dëgg mooy kawar goo xam ne ci nit la jóge la kawar gu jógee ci nit la kawar gu jógee ci nit la am na bu fekkee loolu la feneen fu mu mën di jóge it bu fekkee laab na ba tey moom itam laab na kon jëfandikoo gi meneen mbir la waaye ndax nag laab naag laabul meneen mbir la ndax ku ko julliwaale julli gi baax naam baaxul meneen mbir la julli gi baax naam baaxul moom ci laab gi la dellu ak ñàkk laab gi laab gi ak ñàkk laab gi itam ca lañ ko liggéeyee lay dellu loolu kon mu aju ci ndax jullee ko ku ko jullee julleem dana wér mooy bu fekkee lañ ko liggéey lu laab la kon ku ko jullee julleem dana wér suñu Cheikh. kii mu ne koo xam ne dafa bàyyee wax rabbana walakal hamdu ndax daa war a sujjóot. rabbana walakal hamd ñàkk koo wax du waral day waral sujjóot ankay day waral sujjóot day waral sujjóot rabbana walakal hamd day waral sujjóot kon ku ko bàyyi day sujjóot balaa sëlmal ndax dafa wàññi. mu ne lan mooy àtteeb jigéen joo xam ne dafa gis baax bi weeru koor wi di tàmbali nee na bi mu demee ba set mu wéy rek jàpp ne moom koor gi sañu koo def mu ne ndax kooku su dee fay day fay boole ci kafaara wala day fay rek. day fay rek ndax dafa jàppoon ne sañu ta woor loola jàppoon moo ko tee woor kon ñàkk wooram du xëtt war may koor gi du xëtt war may weer wi waaye dafa jàppoon ne wërta woor moo ko tee woor kon ñàkk wooram googee day fay rek waaye du ci defante kafaara ki koy def mooy koo xam ne moom lim def xëtt war ma la xëtt war ma mooy ku xam ne waruta ñàkk woor ba noppi mu ñàkk woor loolu kooku mu xëtt war may weer yi moo xëtt war may koor gi waaye kii dafa jàpp ne moom sañuta woor moo tax wóorut boobaa day fay rek sëñ Cheikh. koo xam ne li ko yoon sant mooy mu wàññi ak julli nee na bi mu ñëwee na fekk na yilimaan ji nekk ci ñaar rakk yu mujj yi lu mel ni tisbaar mu ne ko ndax bu àndeek imaam bi ñaar rakk yu mujj rek mën naa sëlmal. kii tukki nga xam ne sañ naa wàññi mu topp ci ilimaan juy matal waaye nag ñaari rakk yi rek la fekke bu doon ci yeneen ngër yi de ñoom am nañu koy maye waaye bu dee ci ngër ñii nag mayewut loolu mooy kii topp ci ilimaan moom jullik ilimaan lay julli jullik ilimaan lay julli bu ilimaan matalee day matal bu ilimaan matalut nag mën naa matal moom ilimaan joo xam ne day wàññi moom mën naa matal mën naa wàññi ci topp ci ginnaaw mottali ndax bàyyiwu dara ci li ilimaan def li ilimaan def lépp def na ko dolli ca waaye munta bàyyi lu ilimaan def ilimaan julli ñeenti rakkam moom mu julli ñaar loolu ngir mi nangu ko moom ngir mi moom ku bëggoon a ku sañ a wàññi bu toppee ci ginnaaw kuy matal day matal waaye du mën a wàññeeti sëñ Cheikh bu fekkee daa fekkee ñaar rakke it bu ilimaan sëlmale day indiwaat yeneen ñaar rakke yi ndax daa war a matal ndax ilimaanam dafa matal sëñ Cheikh.
kii mu ne maamum joo xam ne day roy ci imaam ji bu fekkee ne day julli di aj ay loxoom mu ne ndax da koy roy ci loola ak moom bu fekkee ne day julli di ngëb ay loxoom imaam bi di yor ay loxoom ndax da koy roy ci loolu ak it ndax bu fekkee ne moom buy julli day tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ndax moom da koy roy ci loolu bu fekkee ne moom am ngërëm waxul loolu. waaw yooyu de bokkut ci ñu wax ne dañ caa war a roy ilimaan bokku ci yonente bi fi muy waxee ne ilimaan dañ koo war a roy am na yum tudd waaye yum tudd yi bokku ci day wax ne bu kàbbaree na ngeen kàbbar bu rukkooee na ngeen rukkoo bu siggee na ngeen siggi buy jàng na ngeen déglu kon yu mel noonu lañ ci lañuy àndeek ilimaan waaye yeneen melo yi nag melo yi moom yor ay loxo wala tegale ko yooyu moom sartuñ nit di ci roy ilimaanam sartuñ ko mën ngaa topp ci ilimaan joo xam ne da ngeen caa wuute lu ngeen di def da yor ay loxoom ngay tegale say loxo wala muy tegale ay loxoom nga yor say loxo loolu mën naa nekk sëñ Cheikh bu dee nag ubbee bismillah ci fatiha loolu moom bu dee ci ngër mi doonut lu ñuy wax ndax ngër mi bu ilimaan di wax ca kaw moom da ngay déglu yow doo jàng fatiha bay ubbee bismillah ak ñàkk ko ubbee te buy wax ci suuf xamoo lu mu def bu ilimaan di jàng ci suuf xamoo tàmbali na bismillah wala tàmbale wu ko ba nga ko cee roy buy wax ca kaw yow doo wax da nga koy déglu rek kon loolu moom daanaka moom mën na cee bañ a dugg kon daal yooyu sartuñ nit di ca roy yilimaanam waaye jam koy rawee mooy ay rukon ay sujjóot bu ko defee mu def ko bu siggee mu siggi buy jàng ca kaw mu déglu ko yu mel noonu sëñ Cheikh. kii mu ne lan mooy àtteb salaire boo xam ne kiy liggéey dafa am àpp bu ñu ko jox ne ko noppalul xëyut liggéey mu ne ndax salaire boobu muy jot dina dagan wala déet lu mel ne ab jàngalekat boo xam ne dafa nekk ci weer yi ñuy def vacances. waaw xam nga liggéey moom kiy liggéey lu ak ki koy liggéeyal luñ dëppoo rek ab sart la bu dox seen diggante boo xam ne dañ cay tënku mooy kiy liggéey lu moo ne ko kaay di ma liggéeyal ma lay fay weer nangam di la ko fay weer yépp nag waaye at mi dañ ci noppalu aw weer waaye kon moom moo nangu di ko fay weer ba muy noppalu kon ab sart la boo xam ne ñoo ca dëppoo lu mu sañ a jël la dara nekku ci li baaxut mooy waxtu wi nga war a liggéey nga bañ koo liggéey ba noppi di ko fayu loolu moo baaxut waaye waxtu wi nga xam ne ki lay liggéeyloo moo la may nga noppalu ci moom it moo lay fay ci coobareem loolu dara nekku ci li gën a jege rek mën nañ koo tuddee ak may la lum la may la walla ab neexal bu mu la jox la waaye daal ci coobareem la ko defee kon dara nekku ci li baaxut mooy waxtu yi nga war a liggéey moom nga bañ caa liggéey ba noppi ñu lay fay loola moom la ñuy fay nit ki ci waxtu mu waroon liggéey te liggéeyu ko la mu war a liggéeyu ko ba noppi di fayu lañ ca war a fay kooka moo def lu baaxut kooka la mu cay lekk moom du nekk lu dagan du nekk lu lew sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi kii nee na moom dafa gis waa joo xam ne dana ko daal gis na sëriñ bu mat sëriñ mu am cofeel ci moom loolu wormal ko mu ne waaye ba mu demee ba gis soxna sëriñ bi mu gis ne moom day jokk kawaram wala boog day xeesal wala yu mel noonu nee na waa ji tàmbalee sikk sàkk ci mbirum sëriñ bi mu ne ku mel noonu loo koy labiré. loolu nag jarul sikk sàkk jarul nag muy sikk sàkk ci sëñ bi ndax rek gis na soxnaam di xeesal wala di yokk kawaram ndax it borom kër li ko war ci ay soxnaam buñ nekkee muskàllaf digal leen rek la man digal ak laabiire waaye nag digaluñ ko mu wañ seen loxo wala muy xeex ak ñoom ngir ñu def nangam wala ñu bàyyi nangam léegi moom na rafet njort rek ci ne sëñ bi def na li ko war moom soxna saa defut la ko war moom sequt ak soxna si sëñ bi la seqal kon la soxna say def warut a tax muy sikki sàkka ci sëñ bi
ndax sëñ bi mën naa am def na la ko war, ndax la ko war du mu wañ loxoom wala rek ginnaaw defut lii rek da ko war a fase, déedéet demut noonu laabiire digle tere loolaa ko war. bu nanguwut te mën koo wéyaale mën na ko wéyaale, bu ko mënte wéyaale nag loolu mbirum boppam la, ci lay door a tàggoo ak moom, waaye du ne bu defut li mu ko digal rek daa war a tàggoo ak moom. kon loolu daal war a tax muy sikki sàkka ci sëriñ bi nga xam ne moom doyoon na ko gis rek soxnaam di def leneen war a tax mu sikki sàkk ci moom suñu Cheikh. jërëjëf sëriñ bi xam naa foofu la ñuy taxawlu ci wàllu ubbee yi, xanaa ñu bàyyi la nga tëj rek bunt bi incha allah. waaw xanaa di feddliwaat leen ñaanal ci njëlbeen gi rek yàlla may nanu ban agsi fii ci koor bi, dañ koy ñaan rek mu may nu àggale ko, ndax àggagut lu ne xaj na fi, nu àggale ko te mu nangul nu ko itam te jéggal nu lépp loo xam ne def nañ ko ci ay rëcc te fekk la waat nu ko it ay yoon ci ak wér akuk tal, te liñ fi wax lu ci am njariñ itam mu defal nu jàppandal ba nu mën koo jariñu. maa ngi jéggalu ñëpp, wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Cheikhouna, kon ñu ngi lay sant ci turu daayira Muqaddamatul Xidma di sant bu baax ci taxawaay bi ak ci xam-xam bi nga xam ne joxe nga fi ak mboolem ñi nga xam ne joxe nañ fi xam-xam. yàlla na yàlla nangu lépp te barkeel ko. jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa kon li des ci programme bi mooy kàddu yi nga xam ne baaxoo nañ ko bu ñu tollee fii ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi. daayira bi day faral di woo mbokki jullit yi rawatina ñoom seqaloon liggéey bi ak ñi nga xam ne seen taxawaay ràññeeku na ci dëkk bi ci wàllu diine, woo leen ñu daje ngir ñu jotlante ay kàddu yooyu mooy li des jataay bi. xam naa dañuy bàyyi Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Thierno su ko defee moom moo àggal li des ci liggéey bi, kon Serigne Abdou Lahad bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di baal àq ñëpp, di leen baal àq, ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal. di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. di sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala bu baax te di ko sargal, di ko kañ ci may gum ñu may kàttan ñu tàmbali weer wi ba agsi fii. ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaan mu dolli ñu teewe ko déwén te mu ànd ak ko kàttan. ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yépp it di leen sant di leen gërëm, di nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy saytaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. di sant Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mi nga xam ne moo doon taxawee jataay bii ci fataawaay yi, ak Serigne Cheikh Ahmadou Bousso mi ko doon téyel jataay bi. ni mu ko leerale léegi rek suñu agsee fii ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi, bis bii dafay doon bis boo xam ne ci la ñuy séentu weer wi.
nga xam ne ci la ñuy daje ak bokk yi nga xam ne ay kilifa yi dëkk bi, ndawul Cheikh Mouhamadul Mountakha tamit ñëw ngir sant bokk yi doon taxawee liggéey bi muy Serigne Moustapha mu Cheikh Abdoul Khadir incha allah dana ñëw ci kanam. bokk yi nga xam ne tamit ñooy kilifa yi dëkk bi ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam ak ñi doon taxawee waxtaan yi ak kuréel yi ñu seqal liggéey bi yépp dañ fi teew ngir ñu mel ne dañuy gën a jëmmal jataay bi tey ngir tëj ko, waaye ci kaw weer wi feeñ incha allah. jataay bi mooy jataay bu mag bi ñu def ngir loolu, waaye su fekkee weer wi feeñ na ñu war yi, bu fekkee ne tamit yàlla dogal na dañuy matal fanweer it waxtaan yi day wëy comme niñ ko baaxoo defee. kon balaa kàddug sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Cheikh Abdoul Khadir dañuy jox sëriñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar mu indi ay leeral akub tënk bu tënku ci daaira Muxaddamatul Xidma ak liggéey yi nga xam ne dana koy taxawe te koor gi bokk ci biir liggéey yooyu. kon su ko defee sëriñ Abdoul Ahad dañ lay jébbal kàddu gi nga ñëw ci kàddu yooyu, soo daanelee ñu doog a jublu ci li ci des incha allah. bismillah. bismillahi irrahmani irrahim. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kilifa yu tedd yi teew ci jataay bi ñoo ngi leen di nuyu ci turu daairatu muxaddamatul xidma, di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci weeru koor bu tedd wi ñu nekk ba di ko waaj a génn nii insha allahu taala. di ñaan sun borom tabaraka wa taala mu nangul nu mboolem jaamu yàlla juñ ci jaamu te jéggal nu mboolem suñuy rëcc-rëcc te fekke la waat nu ko at yu bari. di nuyu nag ak di ziyaara kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu boroom mu yokk aw fanam te yokk ak wéram te mottali ay yéeneem te nu ànd kook moom. di nuyu di ziyaara it kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi te jëmmal ko fi, ak mboolem kilifa yi nga xam ne it sàkk woon nañ seen teewaay te ñu teew fi te waxtu wu ne ñuy ànd ak ñun ci liggéey bi. ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu daairatu muxaddamatul xidma, ci turu Serigne Afia ak mboolem ñi seq liggéey bi yépp. dañoo sàkkoon ñu def ab fàttali bu néew ci daairatu muxaddamatul xidma. ñuy wax ne daairatu muxaddamatul xidma mi ngi sosu woon ci weeru mars dëppog weer wi ñu génn ci atum 1994 ci ndigalul Cheikh Saalihu Mbakke. ab jubluwaayam it moo doon taxawu jumaa ji ci lépp lu mu laaj, tàmbalee ko ci cet gi ak warma ji ak saytu gi ci lépp loo xam ne sunu kattan àgg na fa. xalaat boobu nag bi mu tàbbee ci loxoy ay ndaw yoo xam ne seeni wayjur ak seeni maam yépp ñi ngi nekkoon ci ren keppaaru Cheikhul Khadim daan ko liggéeyal, ñu dem ba gis ne ñoom kat war nañoo am fu ñu féete yoon wi ci ay taxawaay. ñu xool gis ne lii kat barab la boo xam ne laaj na lool mu am ñu ko taxawee te mooy jumaa ji, ngir yu bari yu ñu fi seetlu woon yoo xam ne wax dëgg yàlla méngoowul ak barab bii, rawatina jumaay Tuubaa ji, ci ay doxiin ak ay jëfiin ak ay melo yoo xam ne daanañu ko fi gis. bi ñu dajee nag waxtaan ci yàlla dogal jamono yooyee sunu ay wayjur alxaaji sëriñ Jaaña Buso moo nekk ci barabu Cheikhul Xadim bii booba, sëriñ Abdul Mutalib Buso moo nekkoon imaam ci jumaa ji.
ñu ñëw fi waxtaan ci ak ñoom. booba it la nekkoon suñu pas-pas mooy doon ñëw rek di ko setal di taxaw julli ak yu mel noonu demaat suñu yoon ba waxtu jot ñuy dellusiwaat. biñ ñëwee wax leen ko nag ñoom ñu mel ne ñu ko yàkkamti woon lool daldi daje ca barab ba ñoom ñaar waxtaan ci ak sëriñ Afia waxtaan ci ak ñun woolu bàyyi sëriñ Bousso mi nga xam ne seen rakk la woon di sëriñ Bousso bi moom sëriñ Mbàkke kan ni yebal yónni ko nag ci sëriñ Saaliwu ngir mu wax ko taxawaay yi nga xam ne am nañ ci yéene. ba mu demee ba leeral ko sëriñ Saaliwu bég ca lool wax ca kàddu gu rëy ne lii de mbir la moo xam ne yàgg naa yitteel lool waaye nag yéen la ko fi suñu borom dencaloon. kenn du ne lu tax ngeen yor ko te it kenn du leen jàngal nuñ koy defee mu nga noonu lépp loo xam ne jumaa laaj na ko kenn du leen ko jàngal xam ngeen nam war a demee am ngeen ca ndigal. ajjuma ja ca topp ca la ñu tàmbali liggéey bi. bañ koy tàmbali ne woon nañ ci doole lool ndax booba fii la ñu jógee dajale suñu ñaar fukk suñu juróom dem ci fii syndicat bi nekkoon ci buntu kër sëñ Mahamadan Jobbe jënd fi ay basa ay balay sëgg yii jënd fa ay morsey fëgg jaay yaa ca marché ba jënd ay sasay omo ñëw daal di tàmbali bale ci bale yi fompe ci morso yi raxas ba mu set ñu yëlëbaat tapp yi ba mu egg ñu lal waxtu julli jot ñu del si taxaw tàmbali tàqale góor ñi ak jigéen ñi jéem a jubal sàppa yi ci loolu la ñu nekk lu mat ñaari at yoo xam ne at mu jot nag danañu dem ci Cheikh Saalihu mu yeesalaat ndigal li waaye waxtu wu nekk dañuy gën a soññi bi mu demee nag ba loolu taxaw la sëriñ bi nag muy Cheikh Saalihu Mbakke di jël par ndànk-ndànk di ci dolli di jël par ndànk-ndànk di ci dolli ba loolu moo ko indi fii mu nekk. bañ demee lu toll ci ñetti at ci atum 2014 ci la ñu jox ndigalul bayaan bii nga xam ne ñu ngi koy def ci wolof mu wax ne bari na seetlu nañ ne xutba yi ñu fiy def ci arab ñu bari dañ leen di xupp ak a waar ñu toog fi ñu toog naan amiin te loolu lépp ñàkk xam moo ko waral kon nag day laaj ci lang wi ñu dégg ñu di leen ko ci leeral ba ñu xam ko loolu moo sabab bayaan bii waaye nag mu waxoon ñu ne nañu tànn ñoo xam ne danañu ko man ci yi mu laaj yépp ci ab yar ci ay teggin ci ak taalube ci xam-xam bu rafet bu ñu mën a waxe ci barab bii ca la ñu tànne woon ca njëlbeen ga sëriñ Afiye Ñang ak sëriñ Afiye bu sa imam yi ñoom ñaar ñoo ko tàmbali ginnaaw bi sëriñ Moustapha Lay dolli ko ci lay doxee nag ba agsi fii mu agsi tey jii nga xam ne lu néew am na juróom-benn wala juróom-ñaar ñu koy taxawee ñu ñaan suñu borom mu yàggal leen fi loon te may leen wér te Cheikh Moustapha Lay suñu borom yokk ko wér delloosi ko ci ab liggéeyam ci barke Cheikhul Khadim ñu demaat ba mu yàgg mu woote waat santaane waat tudd ay yëf yoo xam ne moo ko tudd ci làmmiñu boppam wax ne bëgg na mu jóg fi te loolu mooy njaay mi ak yalwaan mi ñuy def ci biir jumaa ji ak weccet bi nga xam ne dañ ciy weccee muy manqué ak njabar gi nga xam ne dañ koy wëralee lu wër jumaa ji di fi jaay ay njabar ak géew yi nga xam ne nit ñi dañ koy géew di wax ak a coow di tekki rajo loolu yooyu sëriñ bi moo ko tuddal boppam ci làmmiñam wax ne dafa bëgg mu jóge fi doonoon na lu jafe ca jamono yooyu ñu di ci xalaat nan lañ koy fexee ba mu am kenn àllarba ci ngoon alxames àllarba ci ngoon mu yónni sëriñ Amdi Bousso Bilal mii ci sëriñ Afia ne ko boo demee ne ko la ma leen waxoon suba laa bëgg ñu tàmbali ko mu dikkee noonu bis maa nga xam ne boobu fukki waxtu ak benn jot na ci guddi sëriñ Afia daal ñuy woo ñun ñëpp ci guddi gi ñu wooteente ñun ñëpp fas yéenee tàmbali liggéey boobu lañ njëkk a def mooy wër kilifa yi nga xam ne mën nañ leen a gis ci guddi gi keroog sëriñ Alxaaj Mouhamadou Lamine Baara moom lañ njëkk a gis moom sax yàlla def ne moonu boole ne liggéey boobu metti na tey lu ne mën na cee xew dama leen di booleeg police mu taxaw ci seen wet jàppale leen ngir ngeen man ni ko sëñ bëggee ngeen man ko ne doxale ñu tàmbali liggéey booba tàmbalee ko ci njaay mi jële fi njaay mépp ba mu desoon ci jamono yooyee téere yi ak kursi ak yu ni demee ñu dem ne ko yépp dañ na de ba mu des téere yi ak kursi ak yu ni demee mu ne déedéet
ñooña lu tax ngeen bàyyi leen fa damaa wax ne kuy jaay na dem ca jaba yooyu yëpp am jaay la ñiy jaay ñëpp nañ dem ca jaba na ñëpp maase dem ca jaba ñoo ñëpp bu leen fi bàyyi kenn. booba nag lañ jaajuwaat dindi mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci penc bi te yoroon ay taabal ak ay lal daan jaay ci mbedd mi nii la mbir yi demee ñu di ko dox ndànk-ndànk màggalu Kazu Rajab ga ca topp ca lañ njëkk a jànkoonteeg jafe-jafe yu metti ci wàllu yalwaan mi ndax booba nit ñi dañuy dugg ci biir jumaa ji ñi yor seen i këll ñi yor seen i yat ñi yor seen i mbuus ñi yor seen i nangam ñii di weccee muy manqué ni ko sëñ bi wàcce mi manqué bi sëñ bi da koo tuddoon yalwaan mi it sëriñ bi da koo tuddoon yooyu yëpp ñu jànkonte ci ak ñoom xeex nañ ca xeex bu metti boo xam ne yàlla rek a xam waaye lépp bëgg kàdduk sëriñ bi sax ci ni mu ko bëggee rek la moo tax jànkonte nañ ci ak ay coono yu bari waaye alhamdulilahi rabbil alamin loolu lépp suñu borom dimbale nañu ci mu demaat ba mu yàgg yàlla dégal am auto vidange boo xam ne dafa paan fii ci bu duggal sëñ Murtada mënutu la dem xaw ma dafa ubbi oto bi xaw ma dafa seet mu walangaan ci kaw tali bi am beneen ca fan yooyu beneen bu ko def ci buntu kër sëñ Fall bi mu walangaan wuti kër sëñ Abdou Lahad xam naa dañ ko wax sëriñ bi wooluñu nañu fexe ba sareet yi nga xam ne dañuy daw ci li wër jumaa ji ak wate yi nga xam ne dañuy sëf sobe noonu la ko waxe wate yi nga xam ne dañuy sëf sobe yooyu it ñu wut leen ay tegg yoo xam ne dañu ciy jaar ci boobu ñoom it ñu daal di leen di woo waxtaan ak ñoom woo ñi nga xam ne ñoo yore camion vidange yi woo ñi nga xam ne ñoo yore sareet yi waxtaan ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu ma ak ñun juboo ci li sëriñ bi bëgg ñu def ko bi ñu demee ba 2005 nag ci la joxe ndigalul ndogu yii moom itam ci ay kilifa yoo xam ne dañoo daje woon waxtaan ci xalaat ne war nañ koo mën a def ñu ñëw gaaral nu ko andil ñu ñoo xam ne mën nañ ñu cee jàppale sax te ñooñu yaakaar naa ne ñenn ci ñoom ñi ngi ci jataay bii waaye bi ñu egsee ñu ne leen nun nag baaxoowuñ di jëf fii dara ci lu dul ndigalu sëriñ bi yàlla dogal ñu tànn ci seen biir kilifa muy sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil mu ànd ak nun ñu dem ci sëriñ Saliou bi mu demee mu wax ko liggéey bi ni mu ko bëggee sëriñ bi nangul ñu liggéey ba soññ ñu ci itam jox ñu ci itam ay orientation moo ñu jox ndigalul ne ñu di ko defee ci yokk jumaa ji ndax biir jumaa ji suñ ko fi defee mën naa am ñenn ñi bu ñu fi dogee tuur fi café wala ñu tuur fi lu niin wala taqal barab bi ba duñ fi mën a jullee waaye nañ ko def ci barab boo xam ne danañ ko fa mën a def te bu noppee ñu setal ko te loolu yokk bi mën na ko ndigal loolu yépp moo ñu ko tegtal te jataay boobee sax fàttalewaat na ko ci kanamu Serigne Cheikh Oumy muy sareet yi ak woto yi sëf sobe ñaar yépp fàttalewaat na ko ci kanamu Serigne Cheikh yeesalaat ndigal loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi mujj a jox ndigal lii nag muy ndogu yi ak waxtaan yii muy àndal ñoom ñaar lañ boole woon sàkk ko ndoon ndigal li moom ci kàddug Serigne Cheikh Oumy ci Serigne Saliou ñoom ñaar it la Serigne Saliou joxee ndoon ndigal li benn bés waaye soñ fàttaliwaat ci ginnaaw bu mu joxee woon ndigal li ci li ko jiitu muy oto yi sëf sobe ak saret yi ba léegi Serigne Cheikh Oumy daf koy fàttaliku booba lañ ko tàmbali bañ koy tàmbali lu ndaw la woon dañ koo tàmbali di ko def ñaari fan ci semaine bi muy dem ba mu yàgg ndogo yi ñu di ko def ci benn ruq rek ci biir jumaa ji ba mu yàgg ñu lakk fii ab lakk di ko fi def ba mu yàgg ñu génne ko muy màgg di màgg ba léegi dem na ba wër yokk jumaa ji yépp bañ koy tàmbali lañ ko tàmbalee woon matul woon 1,9 nangam mille la woon at mii ñu génn di daaw dem na ci 70 millions kon mel na ne suñ borom yokk na ko bu baax a baax a baax noonu la daayira bi di doxee ba ci jamono Cheikh Mouhamadul Amin Baara bi comité d'organisation Màggal Touba sosoo mu sant ñu ànd ak ñoom ci dalalum kilifay diine yi ci màggal gi ñu di ko taxawee ñu ànd mu yokkaat ci liggéey bi am beneen équipe boo xam ne dañ koy féetali ci kër Sëriñ Touba gi ci màggal gi mu yor dalalu kilifay diine yi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi bi Cheikh Sidil Muxtaar ñëwee itam gën a yokkaat liggéey bi yeesalaat ndigal yi yépp moom itam ni ko Serigne Alaaji Baara defee woon ci ginnaaw Serigne Saliou waaye ci 2014 ñu ubbi armeel yi ma fàttali ne ci ndigal yi ma yi jiitu woon morgue bu njëkk bi nga xam ne waa
waa Toscana ñoo ko liggéeyoon moom Serigne Saliou moo ko yëkkatoon teg ko ci suñu loxo keroog sax ba mu ñu koy jox am na kàddu yum ca boole dafa wax ne na ngeen fexe ba saytu ko saytu bu wóor ku fiy ñëw na ngeen xam comme doon xam fu mu jóge xam lu ko rey xam ñu ko fi indi ndax yëg naa ne am na ñu fi indi juróomi nit rek leen fi indi yoo xam ne xamuñ ca la ñuy def dara dañoo ñëw rek fay ñu defal leen lépp dencal leen ko dem te loolu xamuñ kenn wóoru moo ko wax ci kàddoom ñuy dégg daal di waxit ne ña fay taxawee ña ñuy taxawit na ngeen leen saytu ba ñu man ko buñ ko mënul ngeen jàngal leen ko ba ñu man ko te ngeen di leen fuglu mooy ngeen di leen surveiller bu baax a baax a baax ba xam ni ñu koy defee daal ne wax julli ñi nga xam ne dañ leen di taxawu sax na ngeen leen wutal ilimaan joo xam ne day féete woo loola di ko taxawee xëy na nag ni mbir yi bindoo nga xam ne ku nekk bu ñëwee day bëgg kilifaam taxawu ko loolu moo tax janne ilimaan bi sax ji moom yombul noonu du jamono yooyu sax wutoon nañ ilimaam yoo xam ne ñoom dañ faa nekk budul loolu ku ëndaale kilifaam ñu taxawee ko loolu lañu nekk ba ni fi ni Cheikh Sidil Mokhtar tëjee armeel yi ubbi bàqe na ci kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yëkkati liggéey bi teg ko ci loxol daairat Muxaddamatul Xidma ñu di ko saytu ba néegin si boobu moom organisation bi ni mu tàmbalee ba fii mu egsi lépp ci loxoy daairat Muxaddamatul Xidma la ci tënk bu gàtt gàtt daal yii bokk na ci yenn ci nga xam ne daairat Muxaddamatul Xidma mi ngi koy taxawee bokkul nag ak yeneen yi nga xam ne sëriñ bi moo koy soxla sant leen ñu di ko def mën nañ cee tudd lu mel ne bi ñuy ubbi jumaay Ndakaaru ji mën nañ cee tudd lu mel ne bi ñuy ubbi jumaay Poroxaan ji mën nañ cee tudd lu mel ne bi ñuy ubbi université bi mën nañ cee tudd ay gan yu fi ñëw ñu di leen ci taxawuloo ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi mooy yëkk ci coobareem moom moo leen koy sant ñu dem defal ko dellusiwaat ci seen liggéey kon nag ci tënk foofu rek laay yem ci taxawaay yi nga xam ne daayira bi mi ngi koy taxawee xëy na mën naa gën a yaatu waaye waxtu bi moo ko mayewul di sant nag di sant kilifa yépp tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci jëf ji nga xam ne lii nga xam ne moom la ñuy def loxoom moo ci jiitu ay taxawaayam moo ci jiitu ndimbalam it moo ci jiitu ginnaaw bu ci ndigalam jiitoo ba noppi waaye di sant mboolem kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay yoon wi di ay rakkam ñoom ñëpp di sant itam opérateur économique yi junjoon naa leen léegi nañu bi ñuy sos liggéey bi ñoom bokk nañ ci ñi ko sos ci teewaayu Serigne Moussa Mbaye Serigne Bara Diop ak seen rakk yi nga xam ne fekk si na leen ci biir liggéey bi mu Alaaji Fall Xuma ak ñi ñu seq ñi nekk ci seen ginnaaw ñëpp ak di fàttaliku nag ñoo xam ne àndoon nañu ak ñoom ci liggéey bi te suñu borom jëlee leen fi loola nag kañ ciy njëkk a fàttaliku mooy ki njëkk a sos liggéey bii daan ko jiite muy Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Massamba te ba léegi njabootam di teew ci buñ koy ubbi di teew ci buñ koy tëj bañ koy door a tàmbali moo ko daan ubbi moo ko daan tëj Serigne Ahmadou ngi nii toog ànd ak ay rakam bi mu demee ba xaw a ak mag ñëwal ko la ñu yebal ci sëñ Muntaxa ne ñu bu ngeen demee na wax leen ko ne maa ko daan def léegi nag ak mag jàpp na ma waaye liggéey baa ngoog teg naa ko ci loxoom na seet ku mu fa yebal mu di ko taxawee ci la yebal sëriñ Mam Morom sëñ Fallu mu di ko tax muy taxaw ubbi gi mu tànn sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Xaadir muy ñëw di ko tëj si kon nii la liggéey bi demee ñu ngi sant nag opérateur économique yi ñu àndaloon tudd naa léegi ñooñu suñu borom dolli leen njéggal dolli leen yërmande te xaare leen àjjana waaye du ñu fàtte it sëriñ Moustapha Gadiaga ak sëriñ Xaadim Lo ak mbooleem ñi nga xam ne rek bokkoon nañ ci te suñu borom def ñu bàyyi ko fi di sant it mbooleem kuréel yi nga xam ne ay daayira lañ wala ñu di ay mbooloo yoo xam ne dañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi moo xam ñu nekk ci liggéey bi ci biir réew mi lu mel ne fédération Muxaddamatul Xidma bu Louga yu Dakar Ilhamul Latiful Xabir bu Touba Ngoy ak mbooleem rek mbooloo yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi te ñoom ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi ak ñi nekk nag ci bitim réew seeni cant ak seen ngërëm dañ koy teg ci loxol Serigne Assane Diop mi coordonné wàllu bitim réew mi ak Serigne Mafari Ndiaye mi nga xam ne moo coordonné wàllu Afrique yi su ko defee ñu jottali ni ko ci mbooleem réew yi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci Amérique Europe Asie ak Afrique ñëpp di sant mbooleem waxtaankat yi nga xam ne yëpp itam sàkkoon nañ ci ñoom ñu defal ñu waxtaan weeru koor metti na jafe-jafe yi bari na xat-xat yi bari na waaye ñoom ñëpp taxawee nañ ko taxawee bu rafet cant yooyu nag kon Serigne Cheikhouna yow mi ñu jàkkaar lool bu ñu ko tegee ci sa loxo nga jot leen ñu ko ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo doon taxawee waxtaan yi yëpp
waaye di santit ñi nga xam ne ñoo doon modéré jataay yi doon séddale kàddu yi ci biir weer wi yépp ñoom itam seeni liggéey rafet na lool di santit ñi nga xam ne ñoo ko doon jàllale ñëpp lu mel ne rajo yi télévision yi site internet yi ak ñëpp ñooñu xam naa sëriñ Abdul Ahad dana ñëw ci lim bi léegi waaye ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant nag waa daayira Muxaddamatul Xidma seen bopp góor ak jigéen mag ak ndaw lu mat juróomi téeméeri nit ak juróom benn fukk doon nañ liggéey ci koor gi yoo xam ne dañ leen séddale ci ay kuréel yu wóote am na mbooloo moo xam ne ñooy xëy si fajar raxas bagage yépp am ñoo xam ne ñooy xëy si lu ñu fiy defar lu fiy tàng mbaa mu fiy sedd ñoo koy defar ba ngoon mbooloo mu bari lañ ñoom itam am ñoo xam ne ñooy féetewoo lal bi am ñoo xam ne dañuy ñëw teg li ñu war a jëfandikoo am ñu war a ñëw di saytu waxtaan bii di ko organiser ba kenn ku nekk fa mu war a toog mu toog fa kenn du joge kenn du xatal kenn am ñoo xam ne it ñooy taxawu nit ñi bañ dugg fañ war a doge am ñoo xam ne bu ñu dogee ba noppi ñooy lalli bagage yi delloo ko lu ya war a ànd yëpp ñu boole leen ñu ànd la cay weer la cay encassable la cay nangam yëpp ñu boole ko ba dara du jaxasoo ñu yóbbul ko ña war a raxas am ñoo xam ne nag ñooy ñëwul raxas foofee ñu doon doge ba mu set bala ñoo naafila am ñeneen ñoo xam ne équipe beneen boo xam ne nag ñooy ñëw taxawu naafila gi ñoom ci wàllu sécurité bi bañ naafila ba noppi noonu la kuréel yi séddale woon bokkul nag ak ñi nga xam ne waa saxafa ñu ngi leen doon liggéeyloo fii ñuy bind laaj yi di taxawu waxtaan yi di def yu mel noonu bokkul ak ñi nga xam ne ñoom la waa inlaam ya doon jëfandikoo muy caméraman yeeg preneur de son yeeg ak techniciens yi nga xam ne monteur yeeg ñooñu ñëpp ba ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mbooloo moom boo ko saytoo toll na ci juróomi téeméeri nit ak juróom benn fukk ñëpp nag bàyyi seen i yitte ci yëru koor gi yëpp bàyyi seen i liggéey bàyyi seen i kër ñoom ñëpp ñëw taxawu ci liggéey bi ñooñu ñu ngi leen sant bu baax waaye di sant nag ñi ñu doon jàppale ci liggéey bi sécurité police sapeur Croix-Rouge ak sécurité jumaa ji ci boppam ak district sanitaire bi nga xam ne ñoo fi doon yebal ay docteur ñuy faj ak mbooloo mi lëkkale pharmaciens yi nga xam ne bis bu set ñoo fi yebal seen pharmacien ku ñuy faj ba war koo jox garab mu xoolal ko garab yi nga xam ne moom lañ koy jox ñooñu ñëpp ñi ngi leen di sant waaye ñi ngi sant nag mboolem kilifa yi nga xam ne woowoon nañ leen ci jataay bii ñu ñëw teewee waxtaan yi ñu fi doon def diirub weeru koor gi moo xam muy kenn yi moo xam muy mbooloo yi ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen séntu na ngeen déwén wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtar ci leeral yi kaddu yi am na solo su ko defee kaddu sëriñ bi moo ci des Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Cheikh Abdul Xaadir accident ci kaddoom yu am solo yooyu nga xam ne baaxoo na ko indi di ñu ko baaxee muy bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa laata loolu ñu fàttali ne kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ñu gaaw lim leen rek balaa sëriñ bee jël kaddu ñu ràññee nañ fi teewaayu sëriñ Cheikh Aliou Mbacké ak sëriñ Cheikh Abdou Mbacké mu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma sëriñ Fadilu Bousso Thierno sëriñ Mbacké Abdourahmane sëriñ Modou Kara mu sëriñ Moussa Bassirou sëriñ Modou Bara Abdoul Qadim sëriñ Mbacké Dem sëriñ Moussa Mbacké mu Cheikh Amadou Murtada sëriñ Youssouf Mbacké mu Cheikh Amadou Murtada daayira Xuratul Xayni daayiratu Rawdu Rayahin kuréel comité d'organisation Màggal Touba sëriñ Fallou Bousso Tamba sëriñ Muntaxa Jatara sëriñ Chouaïbou Kébé sëriñ Baara Mbacké moom Cheikh Chouaïbou sëriñ Amsatou Jaxate sëriñ Moustapha Jaxate sëriñ Cheikh Gawanka sëriñ Murtada Silla sëriñ Abo Mbacké Xasida sëriñ Mamoun Mamor Mbacké Amdi imam sëriñ Cheikh Bousso Assane sëriñ Sam Bousso imam sëriñ Mamoun Bousso imam sëriñ Moustapha Sarr Bassirou Sarr sëriñ Ahmad Mbacké mu sëriñ Moustapha Massamba sëriñ Bassirou Mbacké mu sëriñ Modou Fana ak kilifa yi nga xam ne teew nañ léegi muy sëriñ Amsatou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Sidi mu Cheikh Abdoul Khadir ak sëriñ Cheikh sëriñ Kosa Mbacké bu Cheikh Ahmadoul Muntaxa ak sëriñ Bassirou Mbacké Gelongal ak kilifa yu bari yoo xam ne teew nañ fi laata kàddu sëriñ bi it ñu fàttali sant presse bi nga xam ne doon nañu ànd ak ñun liggéey bi ñu ràññee ci télévision yi Lamp Fall télévision Lamp Fall TV ak rajo Lamp Fall ñoom dañ doon jàllale indirect waxtaan wi bis bu set muy Lamp Fall télévision niki noonu tamit
télé yi nga xam ne ñëw nañ fi def ci ay reportage mën nañ ci ràññee RTS, ITV, Sen TV, Touba TV, Walfu TV, Al Mouridiya TV. site yi nga xam ne doon nañ jàllale waxtaan wi direct mën nañ ci ràññee GMT TV muy site Grande Mosquée de Touba, MKTV, As-Samadiyya TV doon na ko jàllale direct doon ko tegaat tamit, Timis TV, Sen TV, Rafa TV, Académie Minan, Al-Khadimiya TV, Touba Belal TV, Bisri TV, Gaydel TV, Salamay TV, Maul Haya TV. site yi nga xam ne doon nañ tegaat waxtaan wi mën nañ ci ràññee Guy Mbind TV, Istikhama TV, Ndindi Act, Touba ca Kanam TV, Xibaar 24, Muhallim Info. rajo yi nga xam ne doon nañ jàllale waxtaan wi direct mën nañ ci ràññee te jiital ci rajo Jant bi FM ak ceeñeeram, ñoom doon nañ jàllale waxtaan wi direct. ñu ngi ciy sant bu baax Serigne Cheikh Aliou Mbacké ak reportage yi mu yebal. niki noonu ICAP FM, rajo RTS, Walfajri FM, Salamay FM, rajo Ndangalma FM, Sik FM, Benno FM, RFM, i rajo ñoom ñëpp doon nañ tegaat waxtaan wi. photographie yi mën nañ ci ràññee Gabon Production ak Talib Production.